أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba mbokki nuñ ci téere bii di Adiyaafatu Samadi maanaa ndénkaani sëriñ Tuuba ak i njàngaleem xaajum ñaareel nu fas yéene dikk ci ndénkaanu ñaar fukkeel ak benn bismillah waxi sëriñ bi ci xol yi inna fil jasadi mudxatan iza saluxal jasadu kulluhu wa iza fasudal jasadu kulluhu ala wa hiya alxalbu xadis loolu ab xadis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ci cër yi am na ci benn muduxa benn dog boo xamante ne nii saa bu yiwee su baaxee cër yëpp baax waaye nag cër boobu bu yàqoo cër yëpp yàqu loolu nag moo di ab xolu doomu aadama bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na xol yi saa suñ jubloo aji wéet ji dañuy mel ni benn xol ku dëddu xayi bi gis nu yu nëbbu yi dara doxul seen diggante yu nëbbu yi lu dul xayi bi na ngeen di aju ci yàlla mi bind aada yi te koy xaar te bañ a aju ci aada yi ci xaada yi kuy aju ci xaada yi ginnaaw buñ ko xaaree du def nenn lu dul rot wér na lool waxi sëriñ bi ci xol yi inna fil jasadi mudxatan iza saluxal jasadu kulluhu wa iza fasudal jasadu kulluhu ala wa hiya alxalbu xadis sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na xol yi saa suñ jubloo aji wéet ji te mooy yàlla xol yi saa buñ jubloo suñu borom dañuy mel ni benn xol ku dëddu ayibi képp ko xam ne dëddu na ayibi gis yu nëbbu yi dara doxul seen diggante yu nëbbu yi lu dul xayib yi na ngeen di aju ci yàlla mi bind aada yi te koy xaar te bañ a aju ci aada yi te bañ a aju ci xaada yi kuy aju ci aada yi buñ ko xaaree du def nenn lu dul rot wér na lool suñu laaj ne ndénkaan li wér na nu bàyyi xel ko ndénkaan li bu baax te xam ne xolub doomu aadama mooy cër bi nga xam ne su baaxee cër yëpp baax waaye bu yàqoo cër yëpp yàqu nañ ci bàyyi xel walla alam yàlla suñu borom sànn ci dégg topp nu jàll ci ndénkaanum ñaar fukkeel ak ñaar bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na ñaar ñu bokk di wut yàlla te mënuñoo juboo am na ci ñoom ñaar ku ca dese dëggu ca la muy wut siiw na bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na sëriñ bi nee na ñaar ñu bokk di wut yàlla te mënuñoo juboo am na ci ñoom ñaar ku ca desee dëggu ca la muy wut ku ca desee dëggu ca la muy wut nañ ci bàyyi xel sëriñ laaj ne ndénkaan li siiw na wala waxlam yàlla suñ borom sax ci dégg aku topp nu jàll ci ndénkaanu ñaar fukkeel ak ñett waxi sëriñ bi ci yéene innamal axmaalu binniyaati hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne jëf yëpp mu ngi tënku ci yéene sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na ku yéene aw yiw mi ngi mel ni ku am
aw jiwu jiko wax aw yiw mi ngi mel ni bay ko jëf aw yiw mi ngi mel ni góob ko ak dajale ko wér na lool. bokk na ci ay ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi Sëriñ Tuubaa ci yéene innamal ahmaalu binniyaati. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ku yéene aw yiw mi ngi mel ni ku am aw jiwu jiko. sëriñ bi nee na ku yéene aw yiw yaa ngi mel ni ku am aw jiwu ba noppi jiko. wax aw yiw bu fekkee da ngaa wax aw yiw nag mi ngi mel ni bay nga ko. sëriñ bi nee na jëf aw yiw ku jëf aw yiw nag mi ngi mel ni góob nga ko ak dajale ko. suñu laaj leen dénkaan lii wér na lool. wallaahu alam yàlla suñu borom sànn ci dégg aku topp.